Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñuy delluwaat rek di soññaat nguur gi ci taxawaay boo xam ni bii wër na ko am ci ñi nga xam ne suñu njaboot lañ nekk ci réew mi nag di fi féete ci wet goo xam ne gii gu ama am solo la. ñu leen di wax ay ASP, defe naa agent de surveillance de proximité la ñu koy firee. mooy ay ndaw ñoo xam ne ñi dañu leen di yabal ci ay bërëb. gouvernance yi am nañ ko, préfecture yi am nañ ko, police yi am nañ ko, maire yi am nañ ko, service yu bare dañ fay yóbbu ñooñu ngir ñuy jàppale ñi nga xam ni ñoo fay liggéey, di leen gën a yombalal seen liggéey. am na ci benn xale boo xam ni bari na lu ma koy gis muy jëm ngumba ngéwul. Louga gi lay xëyee def autostop. bu fekkul man ma yeb ay nit jël naa ko benn wala ñaari yoon yoo xam ni yii amoon naa place ma yóbbu ko. ngumba ngéwul lay dem bés bu xëyee kon mu mel na kon day xëy dem gontu dellu si. kooku lañu koy jox lan la ci mën a paas, kon kooka jom rekk ko yóbbu, waaye lañuy fay mënu cee génnee paasam ci weer. kon ñooñu salaire yi nga xam ne moom lañ leen di jox, jàpp naa ne ñañu bokkal service ya léeg-léeg xëy na ñooy am lu ñu ruusal jox leen, waaye loolu ku ci nekk ndakaaru day ragal naa ne dana metti ci yow. nekk ci région yi sax ay tane, ndax su boobaa nga ne la nga yor moom mën nga caa karkaral mu yóbbu la juróomi fan wala fukki fan ci weer wi. rawatina nag boo amee soxna, yàlla bu sa wayjur yi di dund sax nag te am lu la war ci ñoom, su boobaa la gën a compliqué ti. kon ñu ngi ci soññ nguur gi bu baax a baax nag ñu gën a xalaat ci situation xale yooyu, ndaw ñooñu nga xam ni wax dëgg yàlla réew mi yoral na leen njukkal. suñu ñaareelu tomb ak yéen mi ngi jëm ci koo xam ni nee ñu borom jaaro bi la tudd. gis nañ ci internet ñuy wax ni dañu ko jàpp ci drogue. Sénébar la ko yenn nit ñi di tuddee. drogue boobu nag yàgg naa cee wax, dañu maa dégluwul wala boog xëy na ñu ngi ciy def beneen liggéey bu ma yëgul. mi ngi ne xus ci réew mi léeg-léeg ñu jàpp ci oto boo xam ne bu fees dell la. yàggul fan yi ci ginnaaw da ngay déggit léeg-léeg ñu ne ña ngi koy lakk bërëb sàngam. ci li nga xam ne moom la ñu jàpp ci at mi daal fa ñu wax ne moom koy lakk moom, léeg-léeg mbir mi dana ma xaw a ëlëm, donte nag bugguma dugg ci mbir yu ma leerul. ala kulli xaalin nguur gi wër naa gën a feddali taxawaayam ci drogue boobu ak xaalis bi ñuy soppar ñi muy faux billet, am ci taxawaay bu gën a matale. ndax faux billet yi moom it mi ngi ci dëkk bi. daanaka sax fi mu ne nii ku moytuwul da nga ci yendu police wala nga fanaan fa, ndax danañ la ko wecci jox la ko doo ko xam, nga dem jox ko nit mu takk la taxawal. man mii di wax ak yéen bërki dem mu matagul fukki fan ak juróom maa ngi ciy waxtaan ak sama benn jigéen, sama jarbaat boo xam ne boutique la yor fii ci sëñ Baara. kilifa gu dëkk fii ci rëkk bii dem na joxi ko ay faux billets, nga xam ne noonu lañ koy circuler, noonu lañ koy wesaaree, ba pare jaarale ko ci ay Wave, ay Orange Money, ay Wari. noonu lañ daan def di fexe ba xaalis boobu di circuler. ku ko xamul, ku amul machine bi, ku amul ko ràññee, soo moytuwul mën ngaa daanu ci pax moo xam ne mii kala ca daaneel moo ko tayaatoo, parce que yow xamoo ca dara mu dikk jox la ko. su ko police fekkee ci sa loxo wala gendarmerie fekk ko ci sa loxo wala nga yóbbu ko ci bërëb ñu kar la, yow mën nga caa tëdd kaso boo xam ne bii yégoo tinoo. kon nguur gi na ci dolliwaat ab taxawaayam.
na ci dolliwaat ab taxawaayam. te nag jàpp nañ ci ay artistes jàpp ci ay sëriñ jàpp ci ay influenceur façon bu ne dégg ngeen ko ci te loolu tey ji la gën a wullee ñaay drogue bi itam ndax nag mbokk yi ay nit ñoo xam ne ñi xamaloo leen xëy xamaloo leen gont xamaloo leen lenn loo xam ne lii mën nañu wax ne moo leen jural alal nga seen leen ñu nekk ci koom gu la yéem gu la jaaxal di dawal ay oto yi 50 millions ay oto yi 80 millions ci lan ak njibar dëgg la mën na ko ci réew mu mel na Sénégal nga xam ne nit ñi dañoo tayle seen xel yi waaye ana xaalis boobu nu ko fi nit mën a dajalee ba am ci kër goo xam ne gii 50 millions lay jar oto buy jar 50 millions meuble yoo xam ne yi loolu war nañ ko seetaat ko seetar ñi ko nguur gi war na leen a piste koo ci xam ne toog nga ci mbooloo génnee fi xaalis boo xam ne bii xam nañ ne bii xaalis jaaduwul ci di ko ŋàbb ci sa loxo mais nguur gi taxaw laaj la foo ko jëlee loolu c'est la moindre des choses mooy li gën a tuuti ñu daaneele suñu kàddu nag ci gerte gi ngeen di dégg gis ngeen ko ci internet ay nit wax ne dañu leen a jox gerte goo xam ne gi daanaka mën nga caa génnee 20 ba 25 kilos ci 50 kilos yi yoo xam ne yi suuf la gis naa ci keneen koo xam ne ay xotti gerte lañ ko dajaleel man mii nag seede laa ci loolu man ndax atam ku dugg ci sama Facebook da nga fa fekk lii may wax dama ko photo def ko ci Facebook buuse gis naa fi at moo xam ne mi joxe nañu buuse ab jiw ci jiw boo xam ne bii nee ñu tànn nañ ko ba pare war koo séddale nit ñi yóbbu ko directement ci biir tool ya nga xam ne buuse ak i xar-xar moo ca nekkoon loolu wax dëgg yàlla xel nangu ko ci loo xam ne dañ wax ne semence certifiée semence mooy jiw boo xam ne bii jàpp nañ ne bii jiw moom mucc ayib la def looy booy ji muy sax nga xam ne kuñ ko jox la mu cay xalaat mooy comme amu ci pexe da koy jaay ko koy jaayaat da koy dëkkafin wala nga dem toggi ko dëxinu noflaay parce que foofu ngay mujjee bu ko defee nag loolu itam nguur gi war na ci jël ay matukaay ci contrôle ba commencement ba fin du tàmbali woon nañ ci daaw 2024 dugal ci armée bi les forces de défense et de sécurité ñu dem ci commencement ba ca fin ba saako bu ne ñu koy contrôler saako bu def suuf nit war na ko mën a xam sax ci yëkkati ko rek naggamtiku ko war nañ ko ci mën a xam ko defee nag ñu contrôler saak yi képp koo xam ni kii jàpp te it nag ba tey liggéey bi am en amont ñu xam saak yi fan la jógee kan moo duy saak yi ban région la jógee ban ville la jógee ban dëkk kaw la jóge ci ñu topp loolu ba nga xam ne danañu xam ne jiwu bii moom ki ko joxe diw la bu ko defee kooku ñu topp ko ci yoon loolu moo war parce que nag lii nga xam ne moom la ñuy def baykat yi moom du dëgg du yoon parce que yaa ngi koy lebal 50 kilos fas ko yéene fayuwaat 150 kilos wala lu ko ëpp loolu yi tamit wax dëgg yàlla ak tooñ la ci réew moo xam ne mii dañu wax ne dañoo bëgg lépp leer ko defee suñu kàddu foofu lañ koy yemale ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.